mbokku xarit am di jàmm yi seetaan Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax lu ñeel actualité tey jii ci wàllum politique bokk na ba tey ci dossier ONAS bi fi daal di jaax ci weer yi ñu daal di génn ginnaaw ba régime bu bees bi di régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee nag gis nañu ne kii nii di Cheikh Dieng dañ ko jëloon rek ngir mu daal di jiite ONAS waaye ginnaaw ñetti weer rek dañoo daal di tekki li nga xamante ni moo di nombal takkam daal di koy dàkkee foofee ci ONAS mu nekk ab dàkk boo xamante ni daal di ne nekk surprise ci kanamu sénégalais yëpp ndax mosuñu woon njoxte ni nit boo daal di àndal xeex ba mu jot nguur dina la fal ci ñetti weer mu daal di lay folli loolee tax na nag curiosité sénégalais yi daal di tey nekk ñu ci bari nag bëgg xam lan la Cheikh Dieng daal di def jamono joojee rumeur yu bari moo ngi doon circuler à travers les journaux et les réseaux sociaux ñu ci bari nag la ñu foogoon ni moo waral bile mbir rek mooy que ni moom Cheikh Dieng dafa jëndoon ab oto bu toll ci valeur 80 millions de francs CFA ñu daal di jàpp ni daal ku nekk di profito la ci poste bi ñu ko daal di jox te alalu réew mi moom foye wuñ ko benn yoon waaye mbir mu ni mel nag Cheikh Dieng daal dina koy teggi ba mu set wecci ndaxte nag ñenn ñi la ñu xamle woon sax mooy que ni diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni moom la ñu dénk ministre de wàllum hydraulique ak yeneen ni mel mu nekkoon njiitam ci ONAS googee nag nee na ñu ñoom ñaax ñoo amoon ab jafe-jafe ba tax na daal jafe-jafe boobee moo tax mu daal di pousser rek président mu daal di koy folli ci conseil des ministres ba ca daal di topp sorti Cheikh Dieng ba nag daal di nay chamboulé lépp loo xamante ni moom lañ daal di woon xalaat ndaxte ma nga yëgle ci conférence de presse am que ni Cheikh Tidiane Dièye mi ngi daal di dénk wàllum hydraulique ak la ca topp nee na Cheikh Tidiane Dièye moomee dafa doon dugg daal ci mbir yoo xamante ni àndul ak éthique am maanaam daal daf ko doon jéem a defloo rek ay mbir yoo xamante ni daanaka en quelque sorte ñu jaaj la ndaxte dafa doon bëgg di dugg ci ay marché yoo xamante ni tey jii ku ko yëgoon rek di nga ko ca daal di jaaree xeeb ko nee na nag loolee mu daal di bañ mooy indi seen jafe-jafe ñoom ñaax ba jamono ji ñuy waxee ak yéen sax ci liñ ko daal di dàkkee ci la daal di dooree waaye moom nag dina daal di def le tout rek ba justice soit faite bu ñu ne justice soit faite nag mooy que ni rek lépp lu ñeel wàllum justice fépp fu ñu ko woowee rek dina ñëw daal di indi ay preuve daal di koy teg sur la table. Cheikh Tidiane Dièye nag mel na ni jamono joojee woote woon na conférence de presse waaye du moom moo ko daal di amal la boppam dafa daal di yeble ay ndawam ñu daal di koy amal daanaka sax conférence bi lu muy rëy lu muy yàgg dégguñu benn yoon rek ñu daal di yëy yàbbi jëmale ko ci yële accusation mais plutôt indi ay leeral rek ci lu ñeel wàllum direction bañ ko daal di jox ni ko tey nag journal bi nga xamante ni moom moo di li quotidien daal di nay fësal ci xëtam yu njëkk que ni kii nii di Cheikh Dieng ca scandale ONAS boobee nga xamante ni tuddoon nañ ko waa section de recherche daal di nañ koy woolu ni ki altine bi nii maanaam ginnaaw suba la fas yéene dem daal di wuyu ji ñu commencé ubbi li nga xamante ni moom moo di enquête ba ndaxte ñu bari daal nee nañu duñ ko daal di bàyyi benn yoon mu jàll d'ailleurs sax gis nañu ni waa coalition gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany ba ñu defee ab sortie récemment ba Bougane Gueye Dany génnee prison lañ ca daal di xamle daal mooy ñoo ngi exiger à ce que justice soit faite ci mbirum ONAS bi te ñoo ngi cay exiger que lumière daal di cay amal lumière boobee nag mu mel ne altine bi incha allah lañ ca fas yéene daal di am lu ñu leer ndax moom Cheikh Dieng dinañ ko daal di entendre non seulement waaye itam bu ñu fàttalikoo rek am na ñu bari ñoo xamante ni porté woon nañu plainte ngir ko ñu daal di cay ubbi ab enquête parce que bëgguñu woon bi le dossier ñu daal di koy jël rek nëppal ko te duñu xam dëgg bi fan la féete ci diggante ñaari cheikh yooyu nga xamante ni ñoom la ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement. Cheikh Dieng incha allah altine lépp loo xamante ni rusani na foofee ci direction boobee di section de recherche dinañ ci delluwaat ak yéen fii nii ci Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net